armeli Baqiya atum yàlla ngi ni rëm ni tëj kàpp genn ndox génne wuñu ko ba tax ñu sange néew yi ndoxum Kirène. waaw loolu moom lu wér na ndax waxuma ne ñaari weer ñett waaye atum lëm robinet yi toqul maanaam fii ñu toll mën naa ni la jëndum ndox wala bu fekkee jënduñu ndox suñ wootee wàllu Touba ci kanam moo ni ñuy wàllu ci am ndox depuis atum lëm fi ne fii ak fii ma ngi wax ak yow waaw bu wér dina ko am ndax at mu jot bu ñu yeggee ci màggal ndoxum Kirène mii nit ñi di naan moom la ñuy sange nii jënd ndoxum Kirène sang néew yi ou bien penc ma ca penc ma day xat fii bu fekkoon fu koy war a waaji ca penc ma juróom-ñeent yëpp fii lañ jëm si ndax fii la yaakaar di ëpp ndax li wala fi naan wiir jaari ndaari waaye at mu jot ba at mii atu màggal gi jàll egg naa ci man di jàppante ngir bëgg jël am ndox di ko sutti ci bàmmeel di rose ca ñi faatu tëdd amaguñu leen sang. moo may li ñàkkum ndox nag ki nga xam si ne moo jiite armeli Baqiya mi ngi sàkku ci ñi nga xam si ñoo jege kilif sëriñ bi ñu bàyyi xel béréb bi bu baax. waaye li des ñi nga xam ne ñoom seen wàll bopp ñooy ay tànkam di ko doxal di ko waxal ci di ko jëfal war na mën a bàyyi xel fii ndox dafay war a doy sëkk waaye ndox bokk na ci li fi manqué ca li gën a yéeme mooy dégguma kenn ku toog di waxtaan bu tudd Baqiya ndax fi ne man mii di wax yow fu ma ni tëll ci mbooloo ñu ni kii moo nekk Baqiya ñu siggi xoolaat nag li nga war a mën a bàyyi xel kenn ku ne da ngay bàyyi xel ni boo faatu fii nga jëm si te jëm si fi gi mooy lu fi waay deful doo ko fi fekk kon li wàcc laahi ñu mën a bàyyi xel Baqiya ba fii ñu toll buñ góorgóorloon ba ndox manqué wu fi moom man ndox mooy sama yitte ci armeli ku baax. ndox nag lu nu yitte woo saa su ne fii ci armeli Baqiya la waaye rawatina ci jamono màggal gi li solution bi kay moom jënd ndoxum Kirène mi yuuxu suñu yuuxoo bu ñu mënee wàllu si alhamdulilah bu ñu mënte wàllu si moom ndoxu Kirène mi ñoom ñi indi seen i néew ñoo koy jënd seen moom ca du sakk nit dawee fenn ba ñëw ci barabu yaakaarukaay di yaakaaram di tas fii nag yaakaar wuru fi tase kon ni kër yi di ameem ndox ñuy naanaka sangu war nañ koo mën a bàyyee xel armeel yi di Baqiya ndax Baqiya alxuraan li mu wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakk musu da nga mus dee loo barile fii rek kon nag li wér mooy leen bala ñuy jéem a taaral kër yi nan taaral fii bala ñuy jéem a may kër yi ndox nan may Baqiya am ndox ba ndox mi doy su doy ba ni jërëjëf doy na sëkk alhamdulilah loolu li koy waral indi fi ay defukaay yëpp ndox seetal ne taxaw nga xam ne lenn du yitteem lu dul Baqiya ba fii ma xew bu taxawoon ñu ne ko yow sa lépp Baqiya la kon am naa yaakaar ni kon la daan am daam waaye fii ñu toll li raam de ëpp naa sàggane ba mu jëm ca ñag ba ndax ndox day manqué na de te li ma wax li wér péng la ca am la woon daaw de bu amee dana doy waar lool yitte woon nañ ko ci jamonoy màggal gi fii ñu toll la war a tàmbali ba màggal gi jàll bu jàllee nag ban des fii ñun ñii nga xam ne ñooy taalibi Seexul Xadiim mi fi des mën nañ di maslaa waaye nag nit ñaa ngi daw di ñëw ku daw ñëw fekkoo fi ndox nooy def ku daw ñëw bëgg a jàpp nooy def léegi nag ndox moom te ndox mooy lépp ndox mi moom bokk man moom lii sama yitte mooy ndox mi li ci des nag moom ñu bàyyi ko ci loxol sëriñ bi nga xam ni moo woote jàpp nañ ni moom li ci des moom bu yegsee la dana jàpp ni dina jag waaye ndox mi moom at bu ñot nii rek wax. akum ndox nekk lu yaatu ci yile jamono fii ci Touba waaye nag béréb bi mënul ñàkk ndox.